doomi bay Abdalaay ji sa cofeel daal dina may dërëj fi sama xol bi ne ci përëj jiin ma lu neex ne ma ma rëj ma bëgg rasulillahi ak waa këram dama tëdd bu guddi xaaj sama xel mépp dem ci moom ma daal di jóg toog xam ne moom rek mooy waaja rasulillahi la yoneen rasulillahi kuy nelaw nelaw du tee ma way kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaay way la leen yaa rasulallahi jaaxle damay seet ci kaala du yooli booba nekkul ma dem seeti bàyyi saam doomi mam na yaa ma saa bay ni sa jiy baax na sëriñ saama baax moom du def lu ñaaw du wax lu ñaaw lu ko waay waa mu bàyyi la baayam sëriñ Maam Moor
téléspectateur Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax juma mubarak nee naa fépp foo xamante ne mbokku téléspectateur mi ngi fa rek nuyu nañ ko bu baax a baax jox ko wàccuwaayam nuyu mbokk suñu réew mi yëpp ñëpp nuyu nañ ñëpp waa Wakaam yëpp waa Medina nee naa partout dans le monde ñu ñi seetaan nuyu nañ ñëpp jox leen seen wàccuwaay di leen jox ñoom ñëw juma mubarak nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine ak kilifa aada ñoom tam nuyu leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay ñaan yàlla ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des yàlla na yàlla gën leen dëgëral yokk fan yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi jógee ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla yokk seen leer tax ñu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi nekk seen biir émission Mayna Show ñu defoon ko démb nag daal di ñëwaat tey mu nekk seen deuxième numéro ñu fas yéene di leen bégal foo leen mën ci nekk j'espère que ne di ngeen bég bu baax a baax ma daal di wax rek ne tey la ajjuma tey ku nekk xam ne ajjuma ay diine daal la laaj dañuy daal di dugg si kër gu nekk rek ndax ku nekk mën si gis sa bopp daal di si kontaan bu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu leen bu baax a baax ñoom tam ñaa leen yàlla bu baax yàlla na yàlla caabi féete leen kanam yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si lali hôpitaux yi ñu leen bu baax a baax ñoom tam di leen ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal delluwaat seen kanamu njaboot ñoom ñëpp ak képp koo xamante ne jamono ji yaa ngi koy sooxuwaale muy feebar ñu koy ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am wér yàlla def jàmm si réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ma fa jógee nag daal di nuyu sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara nuyu naa la bu baax a baax nuyu suñu yaay mère Ñanga ak mère Daba Sey mu leen di nuyu bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal bu baax yàlla defal leen jàmm nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom laa bàyyi kër ga nuyu leen bu baax a baax ñoom ñëpp jox leen seen wàccuwaay nuyu sama yaay mais soxna Tine ak sama ñaari chéri yooyu di Maxadi ak Mariama nuyu nañ leen bu baax a baax ñoom ñëpp di def coucou à tout le monde nee naa tey nag émission bi dafa xaw a am tuuti retard rek te ñu ngi siy jégaluwaat bu baax a baax xam ngeen rek technique ak problème technique ak nu mu mel ku nekk rek da nga siy daal di jaar ba tax na damay rawante ak li nga xamante ne moom mooy sama heure daal di daw jële ji li nga xamante ne moom mooy am na ku nekk si ligne bi allo salaamaaleykum. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax. sister ñu ngi lay ziare bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee. waaw ñun nag dañuy leb tur bi da ngeen koy leb kon lebal naa la ko kon nag kañ nga ma ko nar a fay. bu ñu tasee naa la fay. bu ñu tasee dañ ko fay. waaw Dramé kaa ngi soose ñett xam nañ ne. Dramé kaa ngi soose. man ñett xam nañ mais ñaar xamuñu. waa dëgg la Dramé kaa ngi soose nuyu naa la bu baax a baax. mais kontaan nañ si yow bu baax a baax. ñoo la gën a kontaan macha allah. yaa ngi yëngal town bi de xaw ma nag. ñëpp yow la ñuy waxee nag. yaa wax loolu. pourtant dañuy jéem rek de. yow toogal foofu yow kay essayé moom. macha allah kontaan nañ si yow rafet na quoi xam nga nekk xale. kerewul a am jom quoi. dëgg la dëgg la. waaw te li yombul xam nga jom yombul boo ko amee rek sante ko yàlla gën si jàpp quoi. dëgg la macha allah yàlla dëgg la. seetaan la kontaan si yow rek ne baa ñu woote. Wakaam laay woote quoi. kon jeex na maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah di am contentement bu baax si li nga xamante ne mooy woote bi nga def nii. mais Dabakh doo ñu tegal Dabakh. ñu tooga ñu tegal la. ma ne doo ma tegal Dabakh Titi incha allah dinañ la tegal Dabakh Titi bu neexee yàlla. waaw aja kontaan nañ merci beaucoup amul benn problème nuyu nañ la nuyu famille bi yëpp macha allah. ok. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. merci beaucoup ok Aïcha mi ngi noonu nee naa téléspectateurs yi ñoom itam kenn amul seen fay ndax wax dëgg yàlla nit ki toog di def émission am ngeen di nekk di woote yéen ñi toog di seetaan ak ñi di woote ñëpp ak ñi bëgg woote ñi wooteegul ñëpp macha allah dañ leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye ndax temps dafa cher temps dafa cher ba tax na ku nekk da ngay daal di jël sa temps ndax li ngeen toog di ko seetaan amaana am na leneen loo xamante ne mënoon ngeen ko defe ji mais tant que mi ngi daw rek yéen a ngi toog ñu leen di jaajëfal bu baax a baax damay nuyu aussi ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Abdou Aziz Gueye moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax mooy suñu monsieur le maire fii si Wakaam ñu koy nuyu di ko jox wàccu waayam bu baax a baax di ñaan yàlla na yàlla woyofal yan bi lool yàlla guddal fan wi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom suñu xarit la wax dëgg yàlla bàyyi ñu benn yoon si dara ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ay ci régie bu baaxee rek ñu daal di daw jëli ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang ma may ko suñu waa koñ cantaakoon yëpp ñoom Pape Cheikh Aji DJ Alou
ah ñoom ñëpp Kumba Chita waa mbedd ba ñoom tan fama coppati ah ñoom min mamboc ñoom ñëpp bàyyi ma kenn jóge fa nag daal di ko may waa Touba Wakam yëpp ñoom itam bàyyi ma kenn teg ko si loxo Aïssa Ndiaye mu daal di koy tasaare may naa ko bu baax a baax may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Lamine Sarr may naa ko bu baax a baax moom itam nuyu ko jox ko wàcci waayam ñaanal ko yàlla nee na instant bii nii ñëpp a ngi toog dañuy seetaan képp koo xamante ne yaa ngi toog dañuy seetaan rek soppee Mouhamed Niang may nañ la ko bu baax a baax di nuyu Tamimi bu baax a baax moom tam mi ngi fii cité assemblée suñu délégué de quartier bu baax boobu moom tam Tamimi ziar naa la bu baax a baax yow tam di la jox sa wàcc waay di la ñaanal yàlla guddal sa fan ci barki Seydina Mouhamed Aïcha ñu dem jëli ji léegi Mouhamed Niang bi léegi te dellu si waa si plateau bi li ma leer ko mu leer nga jàpp yeneen bi bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waay xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waay xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim xabatu kaw ni laa xoonay mbiram ngir tuddu xaadim bis booba ñeel jëmmam bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim yàlla xarañ defam sut nay xalam cey nu ko neex mel mooy leer ga feeñ maaram bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim ku teewe aadama ak yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji pour yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege ci sunu waaji bu yàlla yaa fa seen xaadim defal lu leen Moodu Mbakke jariñ defal Moodu Mbakke sa mbég fulal ci sunu waaji sadiq bu leer ya fees yaaram nga may nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege ci sunu waaji bu yàlla yaa fa seen xaadim defal lu leen waaw Mbakke min sa ndigal Moodu Mbakke mi say ngërëm ci sunu waaji magal gi gàmmu geeg njàngum xasiida yee Moodu Mbakke iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jege mooy sunu baay bu yàlla yaa fa seen xaadim defal lu leen gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale mbégte mi na fës Waaw. dëkke sa ree neex ñu tàmbale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale baal ma jégal naa la nanu la ngoo jëm ci bis bee gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégale ale taarix ba mooy ama jësisin at ma dem ba ma dem ba xaritu yow ma sabti sa mi nasar nasar. lu xidmati muxtaari sax di safar weeru jant la gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégale jaayante ka waral njëgam la moo jur sa jàmm jee gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégale waaw dem gi cant la Waaw. dellu si gi ndol li cant la gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégale weer wi lañu daan wala na toom yot ko ful ko bis mu toog di xaar yàlla ni ko jeex na nattu yi santal ma sant la li le waral baatu magal gi gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale bay gi jolli na
lambe na gaañi fagu leen waaw sa fagi doona ñu bégale màggal gi ñun la war ñëpp la war jëf gi ñun la ñeel ginaar gi leem ak i nag la mbégte mooy sunu mbégte màggal gi ñun la war ñëpp la war jëf gi ñun la ñeel ginaar gi leem ak i nag la mbégte mooy sunu mbégte kuy ñoo ñoom soññikul bis bi nu mu jël te yegg ëllëg sunu waaji mbégte mooy sunu mbégte yoonam wenn yombal mbir cër yi jafe woon la seddale ñi ko gëm tey mbégte mooy sunu mbégte jam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiiti nun ñépp mbégte mooy sunu mbégte nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom nga jur feet te ñoñom ya mbégte mooy sunu mbégte bis bi rek lañu am moo gën ci murit tabaski waat lañu daa wax mbégte mooy sunu mbégte ndax murit bi texem màggal la jëfal ko loo mënul dégg gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte def ci it li nga man ren jël te sa taala la neex berne gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte naan gi lépp na doy nay serlu te jël kafek meew lépp nay fuur mbégte mooy sunu mbégte yor yor gi ndeke la sañ sel ba mu yiw nga taj añ joxe doom ya mbégte mooy sunu mbégte kuy way na nga ko may kuy jàng nga teral te bis bi bisu feet la mbégte mooy sunu mbégte gan ñi ñepp na bég bul xeej ak i seen amul njaay ku ma laaj sëy mbégte mooy sunu mbégte génn néeg yi dalal mat la ventilo kilim ndox bu mu manqué mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñepp di dal fekkee gën a man ku ñëw romb morom mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñepp di dal fekkee gën a man ku ñëw romb morom mbégte mooy sunu mbégte macha allah kooku nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang bu Serigne Saliou sama doomu ndey boobu sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën ko may baat bu wér macha allah ndax moom fu mu génn dafay daal di neex man dama ko diwoo man Mouhamed Niang dama koo diwoo dama koo bëgg loolu dama ko nëbb feeñ ndax moom xam na macha allah fi ma toll si moom dama koy ñaanal bu baax a baax di may ndëkk ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi toogoon ñu ngi seetaat may nañ leen Mouhamed Niang bi bu baax a baax nii aussi ki nga xamante ne saa ma tegee Mouhamed Niang wala su ma koy déglu sama xel day dem si moom muy tonton Moussa sama maître boobu moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yàlla gudd gu fan gu ànd ak wér si bakk Seydina Mouhamed yàlla bàyyi ko fi ñu koy teral ay njabootam di ko teral samay doom di ko teral ñëpp di ko teral incha allah yàlla na mën na ko yàlla na ko def képp koo xamante ne aussi bëgg nga participer si émission bi nee naa mën nga dugg si 78 116 82 38 numéro téléphone baa ngi loolu képp koo xamante ne daal bëgg nga participer si Mayna Show bi rek nga daal di dugg si rek daal di def li nga mënee waaye dafa am loo xamante ne moo fi xew muy tabaski gars yi di ko waajal ma toogaat nànk ndax Mouhamed Niang daf ma yëngatloo daal comprendre nga dama xaw a waaw dama sonn voilà mi ngi noonu tabaski dafa jub si gars yëpp di waajal tabaski ñu ñaan yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ñun ñoo fekkee ko si jàmm te tal ko nee naa képp koo xamante ne rek am nga ñeenti xar mbaa nga am juróom mbaa nga jënd benn xar boo xamante ne waroon na jar fukki xar wala juróomi xar nga daal di koy partagé rek bu ko defee ku nekk mën see am ndax tabaski jot nga daal di yëkkim xar jox ko koo xamante ne nii moom nga tane suñu borom li mu si wax ñëpp xam nañ ko tiyaaba gi si nekk ñëpp xam nañ ko ba tax na bu ñu amee nañu dimbalante bu baax a baax di bàyyante xel bu baax a baax na def si am solo am na ñoo xamante ne tey ñu ngi fi seen mbokk ak ñu ngi ak lu dul jeex mais dañoo sonn dañ koy waxte dee dañoo sonn dañuy ñaan yàlla rek képp ku si am sa mbokk wala nga am sa xarit wala nga am sa àndandoo ak lu mu mën ci doon nga xam ne kii yaa ko tane mën nga ko dimbalee xar wala kii yaa ko tane mën nga koo jox pomme de terre ak soble nga daal di koy dimbalee rek te yàlla tax ndax Sénégal moom réewu teraanga la te ñun teraanga rek la ñu xam macha allah dañuy daal di bàyyante xel bu baax a baax rek dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi ñu daal di koy jël léegi rek te ñëwaat si plateau bi allo salaamaaleykum. allo waaw. salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum waaw. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu bu baax. ci loo ne maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm waaw. noo tudd ak fay wootee. maa ngi wootee Wakaam. yaa ngi wootee Wakaam tur bi nan la. Abdoul. Abdoul Wakaam si fan. non si jàkka bi noonu si côté jàkka bi. si côté jàkka ji. waaw. waaw ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. ah. ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp.
waaw ñu ngi leen di delloo ziar. di leen wax juma mubarak. ah. ñu ngi leen di wax juma mubarak. ah waaw. mbaa Mouhamed ñaa bi ñu fi teg léegi neex na la. non non. yow kan moo la neex ku dul Mouhamed ñaa. ah. kan nga bëgg ñu tegal la ko nga xam ne dina sedd sa xol daal kan la. kan man Sayfon Balde. kan. Sayfon. kuy kooku. son Guinée yi la. ah Guinée la. waaw tey la waaw. àjjuma dañ la koy leb rek ba suba incha allah tey la vendredi. waaw waaw. waaw comme vendredi yi moom dañuy dugg si ëttu këru diine yëpp rek. waaw. ñu daal di la koy leb ba suba rek incha allah bu subaa rek ñu daal di la koy may amaana ki nekk si régie bi xam na li ngay wax. Aïcha mi ngi noonu dem na ñu xaaraat beneen téléspectateur rek en 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg rek yéen itam nee naa émission bi dama fi toog mais ñun ñëpp ñoo ko bokk seen baat laay waxee defe naa ne dama leen fi toogal rek mais ñun ñëpp yam mel leen ni rek yéen ñëpp a ngi si plateau bi ba tax na li ma doon wax léegi rek mu lu am solo la mooy tabaski bi ñu jom na ku nekk rek bàyyi xel sa morom ku nekk fàtte la ku ne tabaski benn fan la am na ñoo xamante ne sama genre gi tey tabaski day jub sa ñu dem lépp valeur 1 million baa ngi def valeur 500 000 mbaa 300 000 te jaru ko après dafay jàll nga am si ay problème gendarmerie jël si fekk ñi di la xamal te loolu xaw na doy waar tuuti tabaski daa benn fan la na ku nekk jënd li sa poos antan defe naa loolu ku ko def rek da ngay daal di sant yàlla nga xam ne kat doo ko sol sax di romb nit ki di rus mbaa ngay sol di laxatu am na ñoo xamante ne tey mën nañ sol ba pare sax di solaat yére bi di laxatu te xam amaana ki ñuy laxatu mooy ki ñu leb yére bi moo tax jaru ko ku nekk rek na nga jënd li nga xamante ne mooy li tollu ak sa poche ñi nga xamante ne aussi mooy suñu jangi suñu jigéen ñi nga xamante ne dañoo nekk si néegu sëy bu ñu leen indi leen xar ngir yàlla bu leen ko xeeb seen borom kër yi la ñuy dem uti ji rek bu ñu leen ko joxee nañ ko doyloo te yàlla rek tax ngeen daal di koy muñal rek te xam ne jamono bés bu neexee rek incha allah lépp dafay daal di changé ndax dara xëyu sotti te dara xëyul rek neex dangay jekk dangay taaba ba keroog yàlla def jàmm comme ni ñu koy waxee xale bu juddoo dafay jàng raam dina jàng toog dina jàng dox après leneen ak leneen comme noonu àdduna étape yooyu kese moo fi nekk kuy muñ rek dangay daal di muñ ba tax na ñu ngi ñaanal suñu mbokku jigéen ñi ku si am doom solo la sa doom toog ku si am doom solo la sa doom toog waaye ñu dañoo bëgg sañse xam nga ñun dañuy war a solo suñu doom bi sax jël solo suñu doom bassin baa ngi solo suñu doom borode sol bassin xam nga loolu dafa xaw a doy waar man si ban xale yee gën a priorité nañ leen jëndal ndax ñoom ñoo waral tabaski bi nañ leen jëndal defaral leen ba mu baax bu ñu kontaanee rek yàlla dafay kontaan su ko defee yow tam sa lépp daal di belli dama ngi noonu 88 la ay 78 la 116 38 82 bu bëgg participer rek si émission bi ngi noonu amaana aussi incha allahu rabbi képp koo xamante ne am nga loo bëgg fësal rek ak lu mu mënti doon mën nga woote si numéro boobu incha allah te tabaski baa ngi ñëw ku nekk bëgg na li ngay jaay daal di jar nga daal di ñu woo rek incha allah ñu daal di ñëw ba fa nga nekk génneel la ko si ni nga ko bëggee incha allah nee naa loolu bu amee rek incha allah doo leen am lu leen metti di ngeen am lu leen neex ndax seen jaay bi taxaw dafay daal di jar allo salaamaaleykum allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi nuyu naa la. may naa Jibi Sarr Wakaam Rit. Jibi Sarr maa ngi ziar bu baax si vendredi. ñu ngi delloo ziar. naka activité yi. ça va sant yàlla. xanaa di feddaliwaat suñu contentement rek. waa gis nga mi ngi noonu macha allah. moo waral woote di feddaliwaat ne vraiment kontaan nañ lool si émission bi. ndeysaan jërëjëf. kontaan nañ lool. jërëjëf waay. lu ñuy defar xanaa di la gën a ñaanal yàlla rek. incha allah. yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. amiin yaa rabbi. télé bi nga nekk aussi vraiment kontaan nañ ci lool Jama TV. incha allah. di ñaan yàlla mu doon ci télé yi ñuy gën a tudd si Sénégal. amiin yaa rabbi amiin Jibi. sa kaw sa kanam rek. amiin. jàppare ñu ngi seen gannaaw sa kaw sa kanam rek. noo dundee vendredi bi tey naaj bi tàngoon na de. torop sax. maa bokk woon si ñu tëdd seen kër naan ak naaj bi dafa tàng garaaw jarul may julli ji. non baa dem nga jumaa. obligation la loolu. waaw kon jeex na. loolu obligation la. mi ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax. jaajëf kontaan nañ loolu en tout cas vraiment kontaan naa si appel bu baax a baax. allez bonne continuation jaajëf merci beaucoup. allez merci à vous. ayca mi ngi noonu moom Jibi Sarr la defe naa ne moom bi ma commencé dem ba léegi yéen a ngi dégg mu ngi woote mu ngi dëkk ba Ripp su ma duggee Ripp du ma fa daal di génn ki nga xamante ne moom mooy Papa Gueye président maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom dama ko lakkal moom dama ko sonal Papa Gueye sonal naa ko lakkal naa ko lu nekk laa koy wax lu nekk laa koy def mi ngi noonu dama koy ñaanal moom tam bu baax a baax yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér moom tam mu toog bu fekkee njariñu njabootam yëpp moom di xaw ma kan de mais ni ma doon wax léegi moo si mën ndaxte gis nga nit foo man si nekk
amal ñu yaakaar si yow loolu bu la ko suñu borom mayee rek santee ko yàlla te nga bañ ko tiitaroo te xam ne yàlla moo ko jaarale si yow pour ñoom ñu jot si bu fekkoon ne tey jii amaana sax mënoon na ba nga nekkee noonu mënoon na ko jot directement mais suñu borom mayewul daa able il faut ñu siy bàyyi xel yàlla mayewul daa able dala koy jox wala te tey sama genre gi tey rek ma daal di am tuuti rek di ngandalu génn fii suba dama am dara juróom baa ñu naa pourtant moo ne woon wala moo fi meloon nangam boo fi melee noonu ñëpp lay bëgg jàppale parce que ni nga meloon si nit ñi moo tax ñaan ñu ko yàlla na ku nekk rek yàlla na la yàlla may loo si turloo saa boo xëyee ayca day ko nañuy dawante heure bi rek ñu daal di dem jëri ji ki nga xamante ne moom mooy Saad bu astafurlah waaw am nañ anniversaire tey aussi waaw maa ngi koy souhaité joyeux anniversaire bu baax a baax moom borom anniversaire bi ndax bëggul ku tudd turam maa ngi ko koy souhaité bu baax a baax di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg yaa na ko suñu borom may si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom borom anniversaire u tay bi borom anniversaire u tay bi may naa la ko mu ngi noonu defe naa ne yaay borom ba léegi dañuy daal di jël ji ki nga xamante ne moom mooy Aboubacry Samb mooy Serigne Babacar Sy nee naa Serigne Babacar Sy taaliba Cheikh yëpp laa ko may ko aji Roxaya Gueye Malick depuis Guissor may naa ko bu baax a baax moom itam may ko maire Ami Seck Sène tan Ami Diouf ñoom ñëpp ñu ngi njuufeen ma may ko maire yëpp ñoom maire Aïda maire Seynabou Diagne dugg ba ñaay ba may ko taa Aïda Fall Adja Far Ndiaye mu ngi suñu ginnaaw tan Fatou mu baax mi ñoom ñëpp tan day bay maire daal maire Guissor yëpp nee naa ku lim da ngay juum maire Mbul dugg fa may ko Adja dem tam assemblée may ko Adja Fatal cité Asecna Adja Fatal cité Asecna may ko aussi ki nga xamante ne mooy Adja Fatou Gueye Ba moom mu ngi mbul may naa ko bu baax a baax di ko ñaanal moom tamit yàlla may leen gudd fan ñoom ñëpp Adja maam Ndiémé Gueye ñoom ñëpp may naa leen ko ñu nekk ay maire yu baax maire yu bëgg a diine ñu may leen ko bu baax a baax wàccale ak sëñ Babacar bi ñu daal di seddal seeni xol dañuy dem jëli ki nga xamante ne moom mooy Aboubacry Samb may naa ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre rawatina mooy suñu mbokk diaspora bi ay ko ñu dem jëli ko léegi te ñëw macha allah ki nga xamante ne moom mooy Aboubacry Samb mu nekk moom tamit taaliba Cheikh Pire mu bëgg Serigne Babacar lool bokk ko ay nit ñu daal di bëggandoo Serigne Babacar lool dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tam yàlla ña ko yàlla may xol baat bu wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko may taalibe Serigne Babacar yëpp bàyyi ñu kenn may ko Jibril Sall mi nga xamante ne moo fi génn sànq ndax moom Serigne Babacar si rek lay nooyee dañ ko koy may bu baax a baax jox ko aussi ki nga xamante ne moom mooy taa Mimi depuis assemblée moom tam ñu ngi koy may bu baax a baax ndax moom tam gis naa ko keroog ku bëgg sëñ Babacar la ndax nañ ne sëñ Babacar rek mu daal di tëb dañ koy ñaanal bu baax a baax mook ñi mu àndaloon ñëpp yaa na leen yaa defal jàmm may leen li nga xamante ne moom mooy Aboubacry Samb bi fi romb nuyu aussi waa Médina ñoom tam ñu ngi toog di ñu seetaan nuyu waa Guédiawaye waa Pikine waa Kër Massar waa Dakar Plateau ñëpp ñu ngi toog di ñu seetaan nee naa leen yéen ñëpp man fii laa leen def ndax yéen ñëpp defe naa ne télé bi da ngeen koy bëggee bu baax a baax ñu tamit kuy bëggee télé bi rek dañu lay daal di bëggee ñu leen di bëggee bu baax a baax yéen ñëpp di leen wax jumaa mubarak te defe naa ne li leen fi defal xam naa neex na leen man dama war a sax génn dem Guédiawaye pourquoi pas dem Guédiawaye toog fa def sama émission waa ma dem Pikine toog fa def fa sama émission waa ma dem Kër Massar foo leen sentir rek yéen wax leen ma rek ma daal di génn ñëw ba foofu rek defal leen fa li nga xamante ne mooy émission Mayna Show incha allah nee naa seen numéro téléphone mu ngi noonu mën ngeen si dugg si 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne saa boo wootee rek di nga daal di jot ki nga xamante ne moom mooy Mayna nekk seen émission Mayna Show may bëggee waa France yëpp rawatina ki nga xamante ne moom mooy Tata Ndeye Rama madame Samb maa ngi koy bëggee bu baax a baax di nuyu aussi Taaxa Diop depuis Gambie maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam nuyu aussi taawoo taaw nuyu ko bu baax di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay nuyu aussi waa Mauritanie nuyu Tata Ngoone bu baax a baax ne ko mu nuyu ma ñoom maa awa ñoom Tamaguette ñoom ñëpp ak sama rakk jooju mami nuyu naa leen yéen ñëpp nee naa leen fépp fu waay nekk rek di ma bëggee rek bëggee naa la bu baax a baax ndax xel day fattu des fois comme ni ñu ko doon waxee rek des fois nit ki daf lay ñaan nee maa ngi lay seetaan dama may délicace mais ay duñu mayeti délicace léegi bàyyi nañ loolu délicace bàyyi nañ ko léegi léegi délipaan la ñuy mayee ñu ngi bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre comme ni ñu ko waxee woon rek nee naa ngeen xaar ma incha allahu rabbi tabaski bi du yomb yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg seen lépp feeñ ku bëgg rek li ngay jaay gaaw jar il faut nga woote si numéro boobu
bu ko defee may naa ñëw ba fa nga nekk daal di la koy defal ni nga ko bëggee incha allahu rabbi génne la say marchandise li nga bëgg mu jar te incha allah bu fi tegoo bu ko may naa gisee ba mu tegu fi rek incha allah loolu kenn du ko waxati da ngeen daal di kontaan ba tax na tabaski bi daal ku nekk bëgg na feeñ ku nekk bëgg na wadewu képp ku ko bëgg rek da ngay woote si numéro téléphone boobu nga xamante ne mu seen bas écran ngeen daal di koy ñu daal di ñëw rek defal leen ko ni ngeen ko bëggee ma wàcc aussi ba cité avion maa ngi nuyu sama tailleur boobu maa ngi koy nuyu bu baax a baax góor a nuyu naa la bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye moom mu ngi ba cité avion nee na mu ngi seetaan actuellement ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa cité avion yëpp bàyyi ñu kenn nuyu fa aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton El Hadj Gueye balaa ma fay génn nuyu aussi sama yaay sama xarit muy Adja Yandaye Diagne borom France moom tam nuyu naa ko bu baax a baax sama yaay ju baax jooju sama maam la xaw ma sama yaay la man daal li mu nekk si man bëri na mais maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy xarit nuyu naa leen yéen ñëpp bàyyi ma kenn ku lim rek da ngay daal di juum ba tax na tey aussi li nga xamante ne moom mooy 3e édition bi nga xamante ne moom mooy hommage à Mamadou Diop di amee fële sa Guy Sool mu nekkoon xale bu baax xale bu yaru xale boo xamante ne du woon sax sigi xool nit yàlla jël ko ça fait 3 ans mu nekkoon mbër sa Guy Sool ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax lépp li nga xamante ne ñaan nañ fi tey rek yàlla na ko suñu borom jottali mu fekk fa mu tëdd ak bépp néew jullit boo xamante ne yaa ngi fa rek ñu ñaan la ko bu baax a baax yàlla na leen ñaan yi fekk sa ñoom ñëpp si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy def ndaxte ñoom dañoo am ambition boobu dañoo gëm bëgg ko que ne lii incha allah chaque année que muy metti muy neex dañ koy def ba tax na ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp xale góor yi koñ ba ñoom leen di fay ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn yow daal teg nañ ko sa loxo nga daal di koy partage rek te xam ne loolu daal mooy àddina nit ki boo doon ànd ak moom ba nekkatu fi li nga war a def mooy que li ngeen nekkee nii rek te ñoom ay xale lañ ñu am jom ñu leen di ñaanal bu baax lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko si rek bu ñaani fekk ji Mamadou Diop yaa na ko suñu borom def di ko masawaat yaayam bu baax a baax ndaxte bés saa bu hommage ñëwee rek day mel da ngay fàttalikuwaat ki nga xamante ne moom moo fi jógee te day daal di méttiwaat si yow rek dañ koy ñaanal yàlla mu gën ko may xolu muñ yàlla gën a bës xolam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en tout cas tey si guddi incha allah ñoom dinañ ko defal cant bu rëy fële sa Guy Soor si poste ba muy Mamadou Diop moomu dinañ ko defal ay cant dinañ ko fa defal ay cant yu neex di ko ñaanalee bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne sa tànk oyof na rek nga daal di fay egg ñaanalaale ko bu baax a baax te képp ku julli tey rek maa ngi lay ñaan nga ñaanal Mamadou Diop moomu ak sama baay bi nga xamante ne moom tam moo tëdd si biir suuf bu baax a baax yàlla na leen yàlla xari àjjana yàlla ngi rëcc ñu def si àdduna bi ndax loolu rek moo si am solo ba léegi yéen seen émission Mayna Show nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer rek mën nga woote si numéro téléphone boobu sa bas écran damay ànd ak sama ka nekk sa régie ba man duma tudd turam ma ànd ak moom ñu daal di dem jëli ji li nga xamante ne moom boo topp si Aboubacry Samb bi ñu daal di koy bégalee képp koo xamante ne rek yaa ngi toog duñu suivre instant bi sama téléphone baa ngi toj ay message yéen xam ngeen ni man mënuma ko lii ndax maa ngi en direct yéen ak may seetaan maa ngi en direct maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñu ma liiru seen message ñëpp ziar naa leen bu baax a baax jox leen seen wàcci waay di ànd ak ki nga xamante ne tey moo ma toogal sa régie ba mu daal di may jox li nga xamante ne moom moo topp si Aboubacry Samb ñu daal di koy bégalee képp koo xamante ne rek yaa ngi toog duñu seetaan soppay yonente bi yëpp def naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ko bëgg rawatina man miy toog ndax man moom nee nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko tuddee te waxoo sallallahu alayhi wa sallam sax loolu si nay la si nay la bokk te xam nga ne Seydina Muhammad foo ko déggee da ngay daal def lii ndax ñun ay jullit lañ macha allah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Mouhamed Alla Diop daal di way daal di koy dem jëli ji léegi rek ma daal di koy may képp koo xamante ne soppee Seydina Muhammad nga yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun may la ko bu baax a baax rawatina waa banlieue bi ramassé naa lépp jox leen ko waa Médina jël leen yóbbaale waa plateau ñëpp si biir incha allah Aïcha régie bu baaxee rek ñu daal di dem jëli ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Alla Diop di li si waa si plateau bi li ma leer ko mu leer nga jàpp yeneen bi yoneen ku la bëgg raw texe ku la bañ juum naa li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi laay lay la laa yonent
way wi de daare ba tax na du ma bàyyi lu ma am yaa ma gënal woo waaw waaw li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi bismillah ma tàmbalee di way gëru gërñe Seydina Muhammad li tax ma lay way du bëgg neex kay cofeel gi naw ma sonal ehe yoneen be aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën si yonent ana soppa yonent bi li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi jox naa la sama xol ba boole sama ruu nangul ma yaa gën ci man yonent ba feeñ naa fi Makka yawmul isnayni lii lee waral ñuy way di kañ Seydina Muhammad yonent be ku la bëgg raw defe ku la bañ juum naa li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi guddi fukk ak ñaar ci weeru Gamu la juddoone lii lee ka wér moo waral ñuy gàmmu ngir jëmi Seydina Muhammad moo waral waa Medina ñoo teru wa Seydina Muhammad Makka dan la daan xeex nañ ba tey amuñu ndam moo tax ñu la woo waaw waaw li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi li tax ma lay way du baat bu neex kay cofeel gi defu ma sonal man Mouhamed Alla Diop li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi ak bi saaril mawlidi li ma leer wur la biyu am jadeey li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Seydina Muhammad daanal ko waye Mustafa ku mu leer nga jàpp yonent bi ñi naan mooy Murtada ay waay waay li de naan mooy Muntaxa Seydina Muhammad ku mu leer nga jàpp yonent bi daanan ko woowee Abdul Majid ku mu leer nga jàpp yonent bi li naan mooy Abdurahman li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi maa ngi ci yow baloo fay ma fay li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar ku mu leer di nga daje moom Seydina Muhammad aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent bi ku bëgg Seydina ndeysaan macha allah kooku mooy Mouhamed Alla Diop mu way yonente bi li ma leer ku mu leer nga jàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxit Seydina Mouhamed ñëpp ko bëgg ba tax dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla taas ñu si barkeem si barkeem Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñu may ko ki nga xamante ne moom mooy pavillon ndax defe naa ne moom son bi moom moo taxoon sax ñun ñu xam son bi dañ ko koy may bu baax a baax may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre actuellement kii Cheikh Ahmed Tidiane maa la koy may bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Diouf nekk journaliste fii ci télé bi nee dañ ko may da baax mais defe naa ne liñ fi génne léegi am na solo may naa la ko bu baax a baax ak toute la famille di ko may aussi waa Kër Massar maa ngi leen koy may bu baax a baax di ko teg sama loxo bàjjen Farsala buudi may naa ko bu baax a baax teg naa ko si loxoom rek mu daal di ma koy tasaareel ma daal di nuyu ñoom Aïcha ñoom Ngone ñoom ñëpp maa ngi di jaajëfal bu baax a baax
nuyu aussi ñi nga xamante ne mooy waa Bamako démb damaa jot seen message ñu ne ñu ngi suivre émission bi seen télévision maa leen di remercier bu baax a baax dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi allo salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. waaw yaa booy ñu ngi ziar. waaw delloo ziar bu baax a baax a mbaa baax. yaa ngi ci jàmm. ça va sant yàlla. tur bi ak fooy wootee. maa ngi wootee Wakaam. dama bëggoon rek féliciter Mayna. waaw moom ngay waxal en direct. yaa ngi en direct si biir émission Mayna Show. dëgg la waaw. waaw Mayna maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax yaa booy. di la ziar bu baax a baax a baax a baax. maa ngi delloo ziar bu baax a baax di la jox di la jaajëfe. dëgg la merci beaucoup. macha allah vraiment kontaan nañ di la ñaanal yàlla. merci beaucoup. yal na la yàlla defal jàmm. nit ku baax nga. amiin waay taami waaw nit ku baax nga. nit ku baax nga vraiment kontaan nañ ci yow trop. amiin yaa rabbi yéen a ma gën yéen a ma gën billaay yàlla xam na ko. maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax jërëjëf. dëgg la yéen a baax rek. waa kañ merci. billaay yéen a dama ne woon mënuma woon ñàkk ba ñu dugg. parce que vraiment. sa taxawaay rafet na ci gox bi. te macha allah. dëgg la ñun daal ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ci kaw ci kanam. incha allah jërëjëf yaa booy. waa kañ merci. maa ngi lay ziar bu baax a baax. bonne continuation. jërëjëf merci beaucoup. waa kañ macha allah vraiment kontaan naa trop kii mooy ki ma doon tudd léegi yàggul muy Adja Mimi. mu ngi cité assemblée mooy seen délégué de quartier maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam ndaxte comme ni ñu ko waxee am nañ fi événement mu daal di bàyyi ay itam yëpp daal di ñëw toogal ñu ba pare yëkki alalam jox ñu dañ koy ñaanal bu baax a baax ak képp koo xamante ne rek joxoon nañ la si bés bi nga daal di ñëw fekk sañu rek nuyu ñu leen bu baax a baax jola sa wàcc waay di la ñaanal bu baax yàlla defal la jàmm yow tamit nee naa yéen a baax rek ndaxte xam nga nit ki tamit nga toog di ko seetaan rawatina nga yëkki sa téléphone muy sa crédit nga moom ko jëndee ko sa xaalis woote dafa neex maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah yow moom borom baax nga wax dëgg yàlla li ngeen di wax si man yëpp si yéen la nekk rawatina ki nga xamante ne moom mooy yow mi oote léegi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax taami mi kontaan naa ay ci dama nekkoon Kër Massar ma nuyu sama bàjjen Fatou Sall daal di jóge noonu dem ba Bamako nuyu ñi nga xamante ne ñoo fa nekk waa Amdalaay ACI waa Lafia Bugu ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax ak waa Medina Koura fekk fa nga xamante ne moom mooy Baara ma nuyu ko bu baax a baax nuyu ñoom Daawda ñi nga nekk xamante ne ñoom ñoo nekk ACI ma nuyu leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye bépp tailleur boo xamante ne rek yaa ngi Bamako te ngay wolof may naa la ko bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Alla Diop bi ñu génn léegi ma nuyu fa sama patron sama xarit muy Ibou Mbaye chéri Adja nuyu naa ko bu baax a baax moom tamit jox ko wàcc waayam ni ko ñaanal yàlla borom Lamp Fall Couture foofu sama atelier la man maa ko moom danga maa war ren mi waroon nga maa woo xam nga ma ñëw si ñaw yi waroon nga ma woo ma ñëw si ñaw yi ndax ku ne xam na ne xam nga man nag c'est man li ma def dafa xaw a bëri nag man macha allah tabarkaala laf ma cat man mii nar a catu sama bopp man dama doon perle man daal def naa lu nekk daal fii daal laa mujje fii daal laa mujjee lay cool yi fii laa mujjee waaye yàlla baax na lu nekk rek lu ñu suñu borom bind sa jëbi rek allah kulli xaal dañ siy jaar ba tax na loolu mënul jaas lu mënul jaas la il faut ñu jaasi rek daal di def yëfu mi ngi noonu ay ca mën ngeen dugg ba léegi si émission bi seen numéro téléphone mi ngi noonu seen bas écran ngeen daal di woote def li ngeen bëgg ki ngeen bëgg may Télicas te nee naa leen tant que maa ngi fi incha allahu rabbi seeni anniversaire dafay dugg képp koo xamante ne bëgg nga anniversaire rek nga daal di koy indi ma daal di la koy jàllaleel waxal la ko ni nga ko bëggee si numéro téléphone boobu nga xamante ne mu ngi si bas écran bi yéen daal di si joxe rek nga xamante ne mooy seeni photo si ñi ngeen bëgg mu jàll rek ñu daal di leen koy souhaiteel macha allah waxoon naa ne aussi ne leen samay émission dina am ay rubrique TikTok lépp dina si am incha allahu rabbi comme damay door a tàmbali danañuy def ndànk rek ba keroog ñuy egg fi ñu bëgg egg ba tax na aussi ngeen bàyyi xel bu baax a baax que ne incha allahu rabbi bu neexee yàlla il faut ñu wàcc si terrain bi def fa suñuy émission te loolu incha allah dafay am il faut ñu innover def leneen yàlla baax na nañ ñaan rek yàlla baax na waaw yow tam maa ngi lay nuyu moom nee na mu ngi depuis Pikine jaara ne da doon zappe di zappe rek yéem wax télé bi gis ba si jaara maa ngi lay nuyu bu baax a baax borom Pikine doomu ndeyu ka nga xamante ne moom mooy Fall Bongo sama doomu bàjjen boobu nga xamante ne dafa sopp rek moo tax ma dugg si bongo yi incha allah rabbi dinaa leen ko indilaat fii mu daal di toog ak yéen daal di leen bégal bu baax a baax ma daal di jël ki nekk si ligne bi allo allo allo. allo. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam.
sëñ bi maa ngi lay ziar. wax na may ñoo ngi lay ziar. tur bi ak fooy wootee. Wakaam laay wootee. Wakaam ngay wootee. waaw. tur bi nan la waaye itam da nga koy leb. non du ma ko leb. ah yow la kan. waaw man la Assane Ndiir. Assane Ndiir waaw Assane dëgg la. waaw ñoo ngi lay ziar di la bëggoon bu baax. maa ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee bu baax a baax Assane. waaw di la wax ne ñoo ngi rafetlu émission bi. ñoo ko xool léegi macha allah alhamdulilah. waaw di wax daal fi ngeen teg seen tànk moom foofu la daal. incha allah yàlla baax na ñaanal leen ñu rek. waaw di leen wax daal sa kaw sa kanam rek. incha allah. naka waa yàlla xel daal. amiin yaa rabbi naka waa lew na. ñëpp ñu ngi fi jàmm bu baax. noo def wax tàngaay ba tey tàngoon na de. waaw mooy instant bi nag metti na trop nag. waaw saf na moom maa demoon nga jumaa tey moom ñu ma gis ñu tëdd dafa bëri. non tey nag liggéey bi mu tënkoon moo tax mu jëw ma dem jumaa. kon baax na kon yiw bu yegg na. yéene bi rek moo si am solo. kontaan nañ trop daal. dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah. kontaan nañ bu baax a baax si participation bi. merci beaucoup. ok allez à la prochaine. ok incha allah. merci. ayca mu ngi noonu kooku di Assane Ndiir di doomu ndey tonton Moussa defe naa ne ñoom ñaar yàgg nañ di liggéey si théâtre ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tamit yàlla na ko yaa defal jàmm moom tamit yàlla yegg ko fu mu bëgg yegg si carrière am tabaski baa ngi ñëw ndax tabaski buy ñëw ku nekk da ngay daal di jóg rek bay sa waar ku nekk da ngay daal di jóg def say sketch tabaski daaw ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa defoon na ko ren nag xaw ma fu mu toll ñu ngi koy laaj ñeen dañ soxla sketch yi tabaski yi mu daal di jàll incha allahu rabbi bu neexee yàlla loolu dinañ si taxaw bu neexee yàlla ndaxte moom waaw macha allah tabaarkàlla yàlla may na ko lu nekk dañ koy ñaan rek moom tamit yàlla eggali lépp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko doon waxee léegi rek marché yi ndugg bi cher na te damay wax tamit ñi nga xamante ne ñooy jaay soble ak pomme de terre yi julli gi egseegul des na tuuti ndax yéen da ngeen teel a gaaw a yokku yéen prix dib rek ngeen ne yokku nañ bu doon jar 5000 léegi 7000 la yéen tamit wàññi leen ko tuuti il faut ngeen dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kër yi parce que instant bi jamono gi dafa metti torop te boo leen gënee yokk moom ñii buñ génn bi yoon ay mbana lañuy mbëkkante ci yàlla macha allah yal na yàlla dolli sutura en tout cas daal ku nekk daal na nga def li nga xamante ne moom nga mën na ngeen def li ngeen mën yem si li ngeen mën def loo mën boo tëddee nelaw defe naa loolu moo fi nekk kon rek nañu ñëpp def lu ñu mën su ma amee man 10 bassin jasneer xam nga soo amee gestionnaire moom da ngay daal di dagg xam nga 10 yëpp doo ko ñaw il faut nga dagg joxe keneen noonu la fa demee rek boo leen amee 10 dee leen dagg man moom su ma amoon 10 nii damay jël 5 jox sama xarit ba 5 waaw ku ma ko jox rek noonu laa koy def waaw tabaski baa ngi ñëw de loolu moom si la bokk ndax ku ñuy seetaan yëpp suñuy doom bàjji la ndax ñun dañ leen a yab lu nekk lañ leen di wax surtout man damaa lakkale maa ngi jégalu ñëpp ayca ñu dama daal di ànd ak régie ñu daal di dem jëli ji li nga xamante ne moom moo topp si ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Alla Diop defe naa ne su ma juumul Mouhamed Alla Diop kee si topp Xaasimu Daa waay sama waa ji cey yàlla Xaasimu Daa keroog yëngal na baye cey yàlla ñëpp a ngi laaj kuy Xaasimu Daa macha allah moom tam dañ koy ñaanal bu baax a baax rek di ko gën a remercier bu baax a baax di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla defal ko ku kawe njortam ndax moom borom baax la ñuy àdduna boo fi nekkee ba jiital xaalis rek da ngay daal di gaañu xaalis jarul jiital si dara ndax nit ki nga am nit ñi moo gën nga am xaalis ndax nit ñi tey boo leen amee doo sonn doo tàyyi doo jaaxle noonu la fa demee koo fëgg rek mu daal di lay ubbil dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla gën a doole sutura yàlla defal ñu jaam bu baax a baax xaas moom keroog yëngaloon na bayee kii nag may bëgg teg moom mooy Xaasimu Daa moom moo nekkoon bayee keroog pour ñi koy laajte ma ànd ak la régie ñu dem jëli li nga xamante ne moom mooy Xaasimu Daa ma may ko tonton Moussa may naa la Xaasimu Daa bi jëlal nga daal di def li nga daan def rek incha allah jëlal maa la ko may nii te man maa ngi lay jàppale fii maa ngi lay jàppale ñu daal di koy def ni nga ko doon defee rek incha allah ma may ko waa Médina yëpp may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy tànn koy ma dem ba Médina may leen ko ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn may ko élage may naa ko bu baax a baax ndax xaas sa xarit la may ko képp koo xamante ne daal mooy diaspora bi di waa banlieue di côté Médina Dakar Plateau yéen ñëpp jël leen maa leen ko may ñu dem jël Xaasimu Daa bi te ñëw. safar yegg seeti na safar mu deret yëngoo dina safar lépp ci 18 safar ngir jëmi borom Tuuba safar yegg seeti na safar mu deret yëngoo dina safar lépp ci
jëlee fa nga nu jëmee ko gën nu jëlee fa nga nu jëmee ko gën yaa nu Cheikh Ibrahima doy na borom lay la la yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom Cheikh Ibrahima yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom yow sa xañ ki faal yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na borom yaa nu moom Cheikh Ibrahima doy na incha allah ki nga xamante ne moom mooy Xaasimu daa moom nee naa la léegi waa Wakaam dañ ko diwoo ndax dafa wane li mu mëne fi nga xamante ne moom mooy baye le 18 passé ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tamit yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaay bi yàlla may ko baat bu wér ci barki Seydina Muhammad ndax ku mën lu muy def la Xaasimu daa bu taxawee ba teg ay yu ndawam yooyu sama saa gi dañuy am jàmm xam nga ñun dañoo bëgg yu rëb dañoo bëgg ay kërëj kërëj yooyu ñun moom surtout man moom maa si raw man li ma mel si ay tugun yooyu dafa ëpp nañu yàlla baal rek ñuy daal di béggee ndax àdduna boo fi nekkee da ngay daal di béggee rek ndax maladie yi dafa gaaw bàyyi leen di jàpp yenn yi maladie yi dafa gaaw ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla nañu yàlla gën a suturaal yàlla gën ñu may wér ak gudd fan lu jara ñaan la dañ koy ñaan bu baax a baax yàlla ñu ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu mbokk internet yi ñoom itamit ñu ngi réagir ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Ba nee na may naa jàmm si yow yow tam maa ngi lay remercier bu baax a baax di la ñaanal jàmm yow tam Mamadou bu baax a baax waa diaspora bi ñoom itamit dañuy jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan seeni télévision ñee ngi yor seeni téléphone ñu yor seeni télévision di ñu seetaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax fii ba Guinée Mauritanie ñëpp ñu ñuy suivre ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax di laaj foofu nu mu def ndax instant bii ba ma ko tàng na tàngaay ba ma ko ëpp na li ma tonton Moussa di toogee tous les jours li ma waxoon te pourtant li ma wax dëgg la gis nga Mali boo fa demee nga fóot boo fóotee ba mu set laa la wax nga daal di weñ dem weeri premier sumba balaa ngay wàcc waa deuxième sumba di weñax pare fekk ya sa kaw wow maa wax lii ñii laaj ndax am na yàlla xam na ne du ay caaxaan de li may wax ni dëggantaan la ndax tàngaay bu betti Mali tàngaay bi fa amul fenn Mali tàng na Guinée moom waxaale ma ko Léa Sagna yow tam maa ngi laaj noo def sa Guinée Bissau ndaxte instant bi foofu tàng na tàng na trop Guinée tàng na Mali tàng na Côte d'Ivoire tàng na feneen ak feneen tàng na rawatina fi nga xamante ne moom mooy Niger dañuy ñaan rek tàngaay boobu moom defe naa foofu rek la xaj fii moom bu fi tàngaay boobu duggoon sans tonton Moussa yi pëccet la ñuy def ndax moom mënu gëm li may wax parce que ndawal sax moom moo ko wax ne ndawal boo ko tegee si naaj bi mu ñor si sa Mali tonton Moussa moo ko wax rek man waxuma ko mi ngi noonu chaque jour moo ko nee na ndawal boo ko tegee Mali rek doo ko tegee noonu jarul sax nga koy kii comme tabaski bee ngi ñëw nii gars yi jaruñu ut këriñ Mali moom jaruñu ut këriñ moom jaruñu koy ut nañ jël rek affaire yi daggate ko rek ut bi lu ñu fa laal rek teg ko bàyyi ko fa balaa ñu ñëw fekk mu ñor xom ndax naaj so laa tëj baaxul waaye man waxuma ko ki ka wax a ngi fii di leen dégg mi ngi noonu man ku bëgg participer ci émission ba léegi mën nga dugg ci 78 116 82 32 78 116 82 32 loolu mooy numéro téléphone pour direct bi pour ku bëgg dugg rek daal di participer incha allah ñu daal di bokk plateau bi waxtaanee ko rek foofu daal di kii mu ngi noonu damay nuyu ki nga xamante ne aussi moom mooy Aziz Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom mu ngi ba Guy Soor maa ngi koy nuyu bu baax a baax mu famille yëpp ñoom tànca ba ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu sama xaritu xool ne woon na ma de tey moom émission buy commencé rek may woote xam naa heure bu ma ko joxoon moo ko romb moo tax mu yaakaar ne amul ki ne maa ngi lay ziar bu baax a baax borom Italie dama doon jàngal keneen du ñuy waxee ndax nee na moom daf may yóbbu Italie waaw léegi ay pronto ndax lan la ma jàngalaa sax am na yeneen de pronto daal am na si nee na pronto mooy allo loolu la ma wax pronto allo la ku ma mën a dimbali wax ma ba xam pronto man ab nuyoo nekkati mooy allo ma téye sama téléphone naka am pronto toj naa fi de ki ne maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sama chéri boobu
Omar Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu sama bébé maam Kumba bu baax a baax xool noo leen def di la wax ne nam naa la wax dëgg yàlla instant bi amatuma kenn ku ma àndal dama benn xarit boobu kese laa am mu dem bàyyi ma mu boole ma ki nga xamante ne moom mooy Fane Ndiaye moom amul njariñ li yàlla xam doy na moom man sax maa ko tane ndax man dinaa jékki-jékki soo sama daa dem xool ko mais moom nañuy mbëkkante rek nañuy daje di mbëkkante rek wii noonu macha allah yéen a ngi seen biir émission Mayna Show ba léegi nee naa ma ngeen participer ndax dese naa fi tuuti temps bariwul nag tuuti temps rek ñu daal di profité waat ak temps bi rek daal di dem régie aussi jëliwaat li nga xamante ne moom moo fi war a duggaat régie yow daal bu baaxee rek nga daal su ma la ko laajee rek nga daal di ma koy balancer ayca mu ngi noonu ñu daal di bëggee aussi bu baax a baax waa Njaañeen ndax tey dañ def geste bu rafet kenn amul jot di xëy ñëpp daw nañ dem fii nga xamante ne moom mooy li am tey mooy 3 ans hommage u Mamadou Diop ñëpp a ngi fa waa Gisoor gépp màbb dem foofu xam nga Gisoor nag Wakaam dafa rëy am na Mbul am na Sinca am na Taglu am na Mérina am na Cité Avion Asecna Assemblée mais ñun moom am na Bulga lew na ñoom ñëpp mais ñun moom macha allah dañu solidaire dañu gis ne sa morom jàpp na si dara rek ayca ñun ñëpp dañuy daal dem ku nekk la nga mën def kax loo mënoon moo tax loolu rek moo jar a ñaan yàlla di nuyu aussi waa ruxu Maam Jaara bu baax a baax bàyyi ñu kenn di nuyu aussi ki nga xamante ne Naw Sarr nuyu naa la baax a baax yaa fàccew maa ngi nuyu baax a baax yéen itam di leen jox seen wàcc waaye ñi ñoom Tante Lampa ñoom ñëpp fàttewuma kenn léegi nag dañuy daal di jëli ki nga xamante ne moom mooy Papa Kara mu woy Aya Soda nga xam ne xale yi dañ koo bëgg dañ koo jël jiwoo ko may naa ko xale yëpp ñu nekk fii Wakaam ñu nekk xale Médina xale Guédiawaye xale Pikine xale Dakar Plateau xale Bamako ñëpp daal képp koo xamante ne yaa ngi suivre rek xale yëpp may naa leen li nga xamante ne moom mooy Aya Soda ndax xale yi dañ koo bëgg man may door a ñëw moom dañ ma ko doon jàngal bébé may naa ko bu baax a baax may ko roon ak papa ayca mi ngi noonu ñu dem jëli Aya Soda bi léegi ñëwaat si plateau bi macha allah ki nga xamante ne moom mooy Pape Kara moom itam dañ koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko baat bu wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla def ayca mu ngi noonu defe naa ne émission bi moom léegi mu daal di tire à sa fin ndax dañoo nekk si cat bi ku ne xam ne ne 16h 17h la ba 19h mais démb ak tey affaire defaraat yi rek moo tax temps bi dafay xaw a dem bu baax a baax ba tax na loolu laay remercier ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo toogoon dañu seetaan ñëpp bàyyi ñu kenn dëkk nee naa ku lim da ngay daal di juum waaye suñu diaspora bi ñoom ñëpp nuyu nañ leen nuyu waa Pikine Guédiawaye ñoom ñëpp bari ñi ñun daal fu waaye toog duñu seetaan rek gërëm nañ la bu baax a baax sant la di daal di wax aussi tey ne ki ma génnee fii xam nga ku nekk sa liggéey rek bëgg nga mu daal di fees ba tax na ki nga xamante ne moom mooy Binta Beauty Shop moom moo ma maquillé tey mu ngi nekk fële si tari américain boo duggee ruxu bi dem cinéma bi rek moom ngay gis noonu peinture am daal di nekk blanc rose mu nekk salon bu bees tax defe naa ne man maa fa njëkk a maquillé wu maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na clients yi ñëw bu baax a baax ñëpp daal di fa sotteku lépp lu mu si yóotu rek yàlla na ko jot si barke Seydina Muhammad Binta Body Show nag shop nag mu ngi nekk fi nga xamante ne moom mooy tali américain numéro téléphone nekk 77 345 18 05 77 345 18 05 kooku mooy Binta Beauté shop boo fa demee lépp loo xamante ne bëgg nga ko rek day lett day musóor day def yëpp maa ngi koy remercier bu baax a baax moom itamit di ko jox waa ci waan di ko ñaanal yàlla salon bi yàlla na nekk ay salon si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko ki ma génnee fii nag bëgguma tur bi gërëm naa ko bu baax a baax sant ko di ko ñaanal yàlla bu baax a baax moom itam lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko ëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen jox di dage suba incha allah di ngeen ma am 17h ba 19h bu neexee yàlla boole ma gisul rek xamal ne temps bee ma xaw a xoj maa ngi remercier bu baax a baax jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo woote woon ñu jaajëfal leen bu baax a baax ma remercier ñëpp technicien bi ki nekk si régie bi remercier naa ko bu baax a baax caméraman ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ma remercier leen ñoom ñëpp di leen wax ba suba ak jàmm incha allah merci beaucoup